فلتغتسل كل عن الملامين خدمت سيد البراء يا أحمد والأنبياء والأنبياء من همدا قد الصلاة والسلام أبدا لهم كما زيد من لم يهدى إلى النبي قد الصلاة والسلام والأنبياء والرسل منزل الكلام 87 nga boole ko 667 afwan yan yàlla nañ ci ziar alhamdulillah 3554 divisé ko par 129 nga ne 1000 lan 3354 waaw nga divisé ko par 129 nga am 26 latif boo bindee kii 129 bind xaatim amee dégg de nga boole saafara bi def ci 25 xobi déet amee dégg de nga def ko saafara di ko sangoo di wér la latif 3354 jàng aay bi 129 suba ngoon tàggoo nga ak ñàkk ومن يتق الله يجعل له من امره يسرا tàggoo nga ak ñàkk non man kay man mënuma laa baal danga may delloowaat ginnaaw rek waay déet waay 1687 baal ma waay baal ma sama 1687 leer na ñu dem Ndour yow rek yaa ñu téye de waaw ma ne bu dimanche ngay bind wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasibu wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu inna allaha balighu amrihi qad ja'ala li kulli shay'in qadran bu dimanche nga bind ko 7 jàng ko 7 nga bàyyi altine jotee nga bind ko 7 jàng ko 7 nga bàyyi mardi nga def noonu mercredi nga def noonu jeudi nga def noonu àjjuma nga def noonu samedi nga def noonu bu samedi nag nga jàng aay bi téeméer ci mbind mi dem jox ko wude bi mu ëwal la ko téere nga takk ko samedi nga takk sa téere dimanche nga bindaat 7 jàng 7 altine nga bind 7 jàng 7 mardi nga def noonu mercredi nga def noonu jeudi nga def noonu vendredi nga def noonu samedi nga def noonu nga def ko saafara bu la neexee nga boole ko xaatim bi di ko sangoo chaque jour boo julee suba ba pare nga jàng aay bi téeméeri yoon dañ lay jox xaalis ndeyjoor càmmoñ ginnaaw fépp la xaalis bi ñëwee jëmmi xax aay bi ngay am dina lay jox xaalis foo ko foogul sax laa yaxtasibu nañ la jox xaalis foo ko dañ la ko fa joxe xaalis aay bi tey maanaam boo xëyoon suba nga teg sa passeport bi nga jublu penku doo wax ak kenn doo gestu nga jàng ko junni yoon ci kaw passeport boo déposé visa ñu jox la ko bu dee yoon wi la da ngay bind wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasibu nga taxaw nga bind wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran nga taxaw nga boole ñoom ñaar yëpp yaa ngi koy bind 129 boo leen boole ñoom ñaari aay yëpp seen lim da lay jox 3354 mu jox la 26 latif kon lii ngay bind 129 def ko saafara
boole ko xaatim bi di ko sangoo di sikkar latif 129 di sikkar latif 3359 nga sikkar aaya bi 129 yow tàggoo nga ak ñàkk yaag ñàkk julli tubaab bu ñàkk ñëwatee demal église tàggoo nga ak ñàkk yaag ñàkk tàggoo ngeen laay maa la ko wax yaag ñàkk tàggoo ngeen da ngay bind sorat Ikhlas 66 ngay bind sorat Ikhlas boo ko bindee 66 nga sangoo ko nga daal di sol séeré yi laab ut parfum bu neex wala cuuraay xeetu baxoor bu baax sax bu am doole baxoor bu baax nga suuroo ko daal di taxawal sa salaatu nuur Ikhlas 20 Ikhlas 10 20 30 40 nga sëlmal def istighfar téeméer salaatu ala nabi téeméer salaatu boo mën nga def ko téeméer boo noppee nag nga jàng xul huwa allahu ahad allahu samad samad gii nga taxaw fi samad gii ngay sikkar 44631 asamad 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 nga sikkar ko 41631 nga àggale Ikhlas bi lam yalit walam yulat walam yakun lahu kufuwan ahad ba Ikhlas gi jeex nga jëlaat sa kurus nag fi nga toog bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulat walam yakun lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulat walam yakun lahu kufuwan ahad nga jàng ko 66 fois nga saraxe 66 guro yu weex ak ginaar gu weex yaag ñàkk 66 benn ginaar ngay saraxe gu weex ak 66 guro yu weex yaag ñàkk julli tubaab yaag ñàkk tàggoo ngeen yàlla ci yàlla def barke képp ku ko jëfandikoo rek yàlla ci yàlla defal tawfiq barke yonent bi baal leen ñëpp ak ñu ngi baal ñëpp ak